loolu it li tax mu fonk gàmmu it mooy cofeelam ci yonent bi saa salaam bëgg gi bëgg yonent bi da koo fàtteloo bëgg dara waaw bi man bi xubbihi nasiitu layla wa shaaban wa fiddatan wa xayla ne bëgg gi ma ko bëgg tax na soxlawuma ami njaboot ami waa kër ay soxna soxlawuma am wurus wala ay coffre-fort soxlawuma am xaalis soxlawuma yor ay 4x4 wala ay warwaay man yonent bi rek laa bëgg moo tax ci biir kër gi sax am na ku ko mës a indil fii guro sëñ laa nettali na ko mu ne ko loo ci jublu mu ne ko damaa dégg ñu ne da nga ko bëgg mu ne ko yóbbul guro ne nañ ma waral kër gi lu fi guro nañ ko génn man kenn lu ma adressé wala duñ ma askanale bëgg ku dul rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax njabootam yëpp moom la ko tudd loolu tax Sëñ Tuubaa gàmmu weer lépp da ko daan màggal waaye nag daa dëkke woon gàmm moom gàmm da koo dëkke